Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk waaw mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné bés cloche de notification bi ngir mën a jot bépp vidéo. lam leen wax boo ëllëgee seen liggéey bi danaa ko sédd ci kanamu sëñ Touba Cheikh Fall daan na leen bir ne maa ngi ci seen biir bu ngeen ko yëgee bu ngeen ko yëgul kon moom nee na ñun ñoo bokk ci moom nee dañ koy ñaanal sama borom yokk ay leeram te taas ci barkeem te yàggal sëñ Abdou Aziz moom mii sëñ Abdou Sakkoor yi léppam waaw sàkk yaay def ba mooy sëriñam moom mee doomi Cheikh Fall la 1908 la gane jamono ci Madina Fall ci Thiès parce que borom mbéykan xandi moo tax gis nga sëñ Abdou Aziz Cheikh Ibra ku doy waar la moom sëriñam sëñ Abdou Sakkoor faw turam bàyyi ko laa lay wax bàyyi mbéykan xandi nee na ma ay debbo Sarr mooy ndeyam moom mun na debbo ñoo bokk ndey bañ ko joxee maam Cheikh yónni ndax lu ko ma sëñ Touba 1908 sëñ Abdou Sakkoor gane jamono ci biir kër gi booy dugg Madina Fall xay gi ngay gis noonu ci sa càmmoñ xay googu wéeru moo doon néeg yaay debbo Sarr nee na bi sëñ Abdou Sakkoor sàkk aw tur sëñ Touba ne nañ tekk téere ba ca soxna sa tur baa nga ca ñu tekk ca gis ne Abdou Sakkoor moo tax danaa ko ko ma wax bay mbéykan xandi moo ma ne dama bëgg bàkk mat ñu ne ko ne bàkk mu def naan ñay mënu ci daqaat dara lum gësam ba ñay mënu ci daqaat dara lum gësam ba mi ngi sol benn garam bu na ma ñaataam mu ne ko fukk ak ñeent yoo mag am naa ko mu ne ku teema toog ci lal sax ku doon serafal da ko doon waaw nee na sant ci am indi ko ci mbaar bi daa mën ileer sa waaje ko wax de kii toog nag kii nga xam moo jiite liggéey bi moom maam Cheikh Ñang mi sëñam di xëdee buntam moom Cheikh Sërif Assane Fall moom Cheikh Ñang mi sëñam di xëdee Sërif Assane bàyyam waaye waaw sëñam di sëñ Mourou Mbàkke la dafa lépp mook sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng ñoom ñëpp xam naa sëñ bu Daaru Rahmaan sëñ Mortala leen yar moo leen defal lépp sama Baye Mortala rek lay wax nee na pësi li nekk ci moom li yëngu ci moom Baye Mortala te sama Baye Mortala moom sëñ Touba ko yar waaw sëñ Touba ne yàllaa ma yar waaw la yàlla def ci sëñ Touba la sëñ Touba def ci sëñ Mortala am na bis ma mosal la ci dara door a wàcc kàddu gi nee na ku baax ki daf ñoo riir ci biir kër gi ci njaarim bis bañ mel ne doom ji bëgg a nàmp tëgg su ndayam xam nga ko moom nettalee Baye Modou Sëy ca mag ña la bokk fekk na fi sëñ Touba gis na Cheikh Ibra Fall moo ñu nettali sëñ Mortala toog ak man ci buntu këram na ma biñ nekkee njaarim ku baax ki téye ñu ci kër gi daa am bis sëñ Touba réer ñu ci kër gi bañ mel ne doom ci bëgg a nàmp tëgg su ndayam nee bis am fu ma toog di jàng xasida Jaalibatu Maraaxib sëñ Touba yëngu ci genn kees na ko kooku Momar ma ne ko Momar la ko daa wooyee sëgg daanu mu ne ma fan yi ngeen mi gisul xaw ngeen ñu ne ko aw Mbàkke mu ne ku baax ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu fi ñëw di ma gane si mu tax jot si mu woon ci yéen daana da doon bëgg a dem nag dégg nga tàmbali xasida gi mu di ko déglu waaye nee na moo rek lu waxal di nga gën a bëgg mu fasal la ko ci waaye nekkuk taalibe waaw nee na mu dem dikk na ma romb kon di gisuma ko mu ne ma waaw nee na mu teg ci ay fan yoon ma ci sama baay Cheikh Ibra nee na bi ma ñëwee saam Cheikh séen ma may ñëw mu wàcc toogoon sëñ Mor Talla ma ñëw Cheikh Rafal jiñ ma ci kaw na ma Mor toogal ci sëñ Bamba nga jógee ma ne ko ma toog ci kaw ñu bokk toog fi suuf te dooma kat ma ne si may jàng xasida ak Jaalibatu sëñ bi na ma wax li nga gën a bëgg mu fasal may bëgg a tontu borom Tuubaa na ma nekkuk taalibe Cheikh Rafal muñ na ko Mor sa wajur woo wax na bëgg dëgg nag lu ak taalibe des koy rekki waaye ak taalibe borom du ko yóbbaale waaw sëñ Mor li ne fi moom te kat sëñ Tuubaa daana ko wat ci loxol boppam bi gi def ci dara ci parfum tuuti laal ci suuf barke borom Tuubaa te maxtuma ci sëñ Tuubaa ko yar ma wax la na la du lépp la ñuy wax ci pénc daal waaye loola waaye mën a wax mooy seen gaay ndax Cheikh Ibra leen jur te sëñ Tuubaa leen doy na sëg moo tax jëriñ jàmbaar yi nga xam ne ci tool doon kenn ci njabootu sëñ Tuubaa mooy waaye ñu def Cheikh Ibra muy seen jëriñ na seen xel dara sëñ Tuubaa ci njaareem ne Baye Modou Fall Sadio la ko wax xaw ma gën kër Fall am ci wàllam
lu fi waay liggéey rek Ibra Fall am ci wàllam kon nag nañ fexe ba ñaan sunu barkeb sëñ Tuubaa fa ñuy fayee ñàqal sëñ Bamba ko fa taxaw maa lay fay mbaa doo fay yàlla nañ fayi koo foofu ëllëg kon nag noo ngi sant tey gërëm buntu booy siyaar waaye damay wax ne cofeel giñ am ci sëñ Bassirou Bara ak sëñ Bass Bara sotti la woon moom nag waaw def leen ko ndànk rek xam nga nag ndax moom waaw daanu nag bàyyi sax daana wax ne murid bu du daanu daanu yi ci la bokk xanaa xamoon ne jël lu bëri ya tabax jumaa ji barke borom Touba daanu kenn mënu koo génne ci yoon wi loo fi sotti ay jël la ko fi sotti xam nga ne moos carrière ko yàq xeer di tegalay dem nga wóor ko ne kii du nit ndax nit mu loolu ay jël ab jël la bàyyi Moussa Ñankool ba mu yenu baskil ba ñu koy peese dugub ja sa gébbu faal mu yenoo ko njaarim loolu ab jël la xaalis gam yenoo Cees ba njaarim nag toroog ba mu yenn koo daal gaal gi deru ba da xaltiku loolu ab jël la ku fi jële jël murit yi xam barke Sëriñ Tuubaa koo gis lu daanu yëf sëñ Bass Bara nag bëgg gi Cheikh Ibra Fall amu ci woon sago dañ ko doon dundee ñëpp xam nañ kii Cheikh Ibra Fall mu la te nag Baye Cheikh Ñang dana la wax leen de gis nga yoon wi Baye Talla Ñang moo ma ne moom sëñ Moussa Ñang kollu moo ma ne baayam nee na ko Cheikh Ibra Fall nee na làmb ji sama kër doom làmbi xol la Cheikh Ibra Fall làmbi xol la Cheikh Ibra Fall nee na lafañ bi ne ci kaw lalam mën naa naaw guddi ub làmb ji làmbi xol la doom nee na ki tëdd ci kaw lalam bii mën naa naaw ub làmb ji moo tax gis nga bëgg lu am solo la lu nu dal bëgg nu ko teg bëgg Cheikh Ibra Fall nee na bëgg tëdd mën naa yóbbu góor fu ne yàlla na nu yàlla saxal ci bëgg te bëgg ki mat a bëgg muy borom Touba Cheikh Ibra Fall noo ngi sant bu baax di ñaan sëñ bi mu yàgg fi lool te wér di ñaan jur wa naaloon yàlla na nga ko yeggale yàlla na nga mucc ba mën a yeggale liggéey ci barke borom Touba waaw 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 sëñ bi fajal nu suñu aju ci barke fajal nu suñuy aju ci barkeb Cheikh Bassirou Bara ak Cheikh Amadou Lamine Bara fajal nu suñuy aajo bagaan yaa ngi nii ok na ñëpp tàllal te wax amin barke borom Touba tàllal leen te wax amin sëñ jërëjëf jërëjëf Ndaw asalaamaaleykum mbokki jullit taalibe yi noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar gannaaw bu ñu nuyoo ziar bu baax ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg lool te wér ba ay naalam lépp mu yeggale ko ba sumb yeneen i naal te ñaanal ko bu baax Serigne Cheikh jëmm muy sunu bunt ci maam Cheikh Ibrahima Fall noo ngi ziar bu baax sëñ Abdou Aziz Mbacke mii moom Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Amin Bara moom Serigne Touba Cheikhul Khadim ñaan sun borom dolli ko kàttan ak wér ba lim yéene liggéeyal way juróom lépp mu yeggale ko amiin barke borom Touba di ziar bu baax ak a ñaanal sunu baay Adama Sarr ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne waxtaan na ko fi jëm ci soññee bu mat sëkk sunu diggante ak sëriñ bi ak sunu diggante ak Cheikh Ibra di ñaanal bu baax sëriñ Bassirou Bara sunu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem di ziar baax jëwrinam yu baax yi sunu baay Aliou ci seen taxawaay ci sëñ Abdou Aziz te ku ne xam ne seen pas-pas bi dafa yàgg ci Cheikh Mouhamadul Bachir ba tey ñu ngi ñaan yàlla na leen sama borom defal ngërëm te am ngeen ko ba noppi waaye yàlla na ko sëriñ bi dolli di sant bu baax ak ziar ñi fi teew ñëpp di ziar soxna Maguette Fall moom Serigne Cheikh Fall moom sëñ Modou Fall Saliou moom maam Cheikh Ibrahima Fall moom Serigne Saliou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ndax maamam di sëñ Saliou Fall ak Cheikh Ibrahima ñoo bokk maam Seynabou Ndiaye ñu ngi lay ziar bu baax Fall di ziar bu baax mboolem ñi fi yëkkati kàddu ñëpp rawatina ñi fi jàng sëñ Njool ñu ngi koy ziar bu baax baayam bokk ca mag ña bàyyi saa baxaw jëng koy ziar bu baax di ziar bu baax murid yi doon sikkar turu yàlla yi buñ ko jëlee ziar bi teg ko ci loxol
sëñ Cheikh Ñang mu tegal ñu ko séddalal ñu ko murid yëpp di beral nuyu ak ziar sëñ Aline Badara ci taxawaay bi ak sëñ Amdi Noxey mi nga xam ne teew na fi di doomi sëñ Amdi Yaasin Fall moom Cheikh Serif Assane moom maam Cheikh Ibrahima Fall. noo ngi sant bu baax xam naa kàddu yi du bari dañ koy tënk rek jëme ko ci seede ndax bis bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina te jàmbaar ji nga xam ne moo fi nekkoon di liggéeyal maamam muy Serigne Bassirou Bara ñëpp xam digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall na leer na nañ loolu moom ñun am nañ ci seede ndax bëri na lu nit di gis ci internet bi ci ay waxtaan noonu la yàlla defaloon tawfeex mu may na ko ci jëmmam def na tey suñu digganteeg moom ak Cheikh Ibra pas-pas bi mu amoon ci Cheikh Ibra ak ni mu doon dundee Cheikh Ibra Fall am na ci loolu sax su ko masaana wax ba noppi suñ génnee dañuy xam ne am na ci loo xam ne mënee su koo jàllale ci jotaay loolu yàgg nañ cee jokkoo sëñ Abdou Aziz mi ba tey ndax pas-pas bi mu téye ci Cheikh Ibra Fall nga xam ne ni muy dundee Cheikh Ibra noonu la koy waxtaanee li ñuy wax wooyee waxtaanu biir néeg daal waxtu wu ne itam nag mu may ñu ko ci jëmmam am na waxtu woo xam fi 23h ci guddi booba sax kenn ci niti àddina yii lañ fi dajeel sëñ Aline Badara seede na mu am lu mu doon sàkku si bi muy génn ñuy dugg ndim sax daf na ma xàmmee nga waaj ma ne ko xàmme naa ko bi ñu duggee mu ne ma xam ngeen kooku fi jógee ñu ne ko waaw mu ne moom daa ñëwoon bëgg maa wax loo ma ne ko man sama kilifa dafay nekk te kàddum lay diglu man awma kàddu barke borom Touba moo nu ko wax fii ci kaw te kooku fi ne nii bokk na ci ñi gën a doon dara ci réew mi fii may waxee yéen man damaa tudd turam loolu moom màcc ak sama bët day génn ñuy dugg loolu dem ba mën na koo seede bi ci desit mooy ñun am nañ taw feexe ñi ko mujj gis ñi mujj gis Cheikh Bassirou Bara te mujj waxtaan ak moom ca lañ bokk ca Touba booba dañuy dem Paris France ñu war a xëy dimanche ci guddi ñu war a dem te dimanche ci suba teel fajar ñu war a ñëw Dakar pour dem ci guddi gi samedi ci gannaaw timis lañ ko fekk ci kër ga ca Touba di waxtaan ak moom. toog dañ ko ne dañuy tukki ndax sëñ Cheikh Jëmb daf ñoo yónni mu ne ñu yéen fu ngeen bëgg a dem ci àddina di ngeen fa dem barke borom Touba moo na ko wax. daan ne ku sëñ Cheikh Jëmb yónni looy tàggoo jërutu tàggoo yéen ki leen yónni mooy Cheikh Ibra jëru ngeen di tàggoo ñu ne ko ñaanal nu koro lu ne waxtaan nañ ko foofu ci Cheikh Ibra ndax ñun bu ñu masaan a gis ñun Cheikh Ibra rek lay ne saa bu ñu ñëwee rek lu mu doon waxtaanee kenn sa da koy bàyyi ci Cheikh Ibra lay ne ndax ñaar ñeene seen jëmm yi Cheikh Ibra laa ciy gis ko fi ba tey ak Mbàkke Kajoor léegi nag bañ demee Paris ay fan lañ ca teg matul ñetti fan ñeenti fan ci lañ yëg ne wàcc na liggéey nga xam ne bis bi ñu koy ñaane ci liñ ñi bis parce que boobu une semaine lañ def Paris bis bi ñu koy ñaane ci liñ ñi bis kon ñun am na maanaam fu mu wax dëgg lu mu doon yëg ci xëy na maanaam ci Cheikh Ibra Fall daal loolu nag moom moo ko xam ndax ñun xamuñu suñu bopp mais moom xëy na bëgg nañoo dimbali wala xam na ne am na lu ñu Cheikh Ibra di liggéeyloo mu bokk ci ñi Cheikh Ibra Fall dënk suñu jëmm yi ngir mu taxawul man noonu laa ko gisee wax ni yéen damaa am ci yéen yéene Cheikh Ibra nu boole loola nag ku xam baayam Serigne Bara digganteem ak Cheikh Ibra loolu du la jaaxal ndax sëñ Bara la tax mu tuddee maam Seydi mu Njaay doom nee na kóllëre gum séqoon ak maam Seydi mu Njaay la woon looloo jiitu Cheikh Ibra Fall soxna say xam ne ay yeneen ak yeneen yu xew yuñ mën ta wax ndax sëñ Adama Sarr junj na ko léegi ñaareelu ngërëmul Cheikh Ibra Fall mooy bi ko sëñ Touba wàccee ba yabal ko Ndar ngir soppi ko aw liggéey ba mu ko wooluwaatee mu ñëw ngërëm li mu ko jox daf ko ne gan gii ñëw indaale na seen ngërëm mooy Cheikh Mouhamadul Amin moo tax ci ñi na Cheikh Ibra dem na ñaari yoon Ndar ndax bi yàlla dogalee Sëriñ Touba gërëm ko ci fukki fan ak juróom ngi ziar bu baax njabootu Cheikh te ñaan sunu borom mu yokk ay leeram man fii ci biir kër gi laa toog di waxtaan ak sëñ Bassirou Bara ci sëñ Bass alxuraan ba mu yàgg ki néeg bi jox ma ko ma jox ko sëñ borom waa fii ma jël sama téléphone bi woo sëñ Bass alxuraan balla laa jot mu ne ma sëñ baa ngi nii toog na ko jox ma ko sëñ Bassirou Bara moo koy laaj
mu wax ak moom loolu sama téléphone bi laa ko defee mu ne ma dañoo yàgg kóllërante ba ñuy liggéey barabu Cheikh Ibra Fall ba ndax sëñ Bass alxuraan sama kër laa yendu moo sëñ Bassirou Bara moo ko wax ba ñuy liggéey barabu Cheikh bi mu ne ma sama kër la féete woon mu ne may keroog bi sëñ Saliou di liggéey lu këru njaarim gi 99 la mooy kër googu sëñ bi wax nañ ne sax fa la sëñ bi gënee jamono mooy kër gi sëñ Modou Binta doon liggéey ci kaw tali bi kër googu jàkkaloo kër gu mag mu ne ma bu ma daan dem Ndakaaru falaay jaar siyaar sëñ Bass alxuraan jox ko sama àddiyee bu jëm ci liggéey bi ma door a jàll moo ma ko nettali loolu lépp day wane kóllëre digganteem ak njabootu Cheikh Ibra Fall bi ci des it mooy danaan jóge nee na ma Touba jël otoom dem ba Touba Fall fekk fi sëñ Cheikh Fall Baye Góor moom moo ma ko nettalil boppam tam kóllëre sëñ Cheikh Fall nee na ma jàkk joojee ba mu fa jullee am na góor gu ko ne sax da ngaa xam ci jàkk ji dara ba di fi julli ma ne ko xanaa gis na jàkk te waxtu julli jot rek nee mu ne ma jàkk ji de sa baay ko fi def sëñ Baara ko fa def te it moo wax nañ ne Touba Fall moo ko tudde Touba Fall ndax mbaam Fall la tuddoon Kawsara it sëñ Baara ko tudde Kawsara ndax wandu waaw la tuddoon maam Cheikh noonu la ok kon dëkk yooyu te dëkk yooyu nag Cheikh Ibrahima leen sañc ndax Touba Fall moom Cheikh Ibrahima Fall la ko jàppalu donte ne jotu faa dëkk waaye moo jàppaloon sëñ Mourou Moussa Fall la ko sañc nekk jotoon faa nekk ndax fa la wàcc liggéey 1950 laaw yàggul sax 15 novembre bii jàll 1950 la si Moustapha Fall wàcc liggéey kon loola moom sëñ Baara ak digganteem ak Cheikh Ibra Fall ak njaboot loola nag daa feeñ ci sëñ Bassirou Bara kóllëre Cheikh Ibra Fall ak sëñ Baara kóllëre maam Seynabou Ndiaye ak sëñ Baara ba tax mu dippe ko doom te nee daa am lu ñu waxtaane woon xam nga da ci am loo xam ne kenn du ko wax ci pénc te fi am pénc la waaye bëri am na lu ma ca xam nag ndax mag ñee ma ko mosal waaye fi am pénc la moo tax waaye loola la sëñ Bassirou Bara doon dund ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina bëggoon ko lool doon ko dund bu baax a baax Cheikh Ibrahima Fall nag ñenn ci sëti sëñ Touba yii ñuy faral di dem maag sëñaalin bi dañ ñuy wax ne maam Cheikh Ibrahima Fall képp ku bokk ci sëñ Touba ameel nga ko njukkal waaw xam naa ci kilifa kook nee na ma li tax mu bëgg Cheikh Ibrahima Fall bokk na ci nee na fital sax génnal nañ ko Cheikh Ibrahima ngir sëñ Touba waaw ndax lu nit di daj ci yoon wi rek li Cheikh Ibrahima Fall daju ko ëpp te taxu koo xàddi lim dégg ku ko mës a dégg ci barab booy nekk di fa sàkku dara sàkk ngam pexe moom ndax Cheikh Ibra Fall la wax ne lu du Ibra Fall wasin na bi dégg naa ko doom te bu góor doon wasin waxal ma ko waaye bu ñu ko waxee kenn du ko gëm ndax góor du wasin doom loolu la waxoon de waaye lu du Ibra Fall wasin na bi doom wax nañ ma ko ndax baat bii ngeen di sikkar ba koy tudd dégg naa ko léegi lii lépp yow a Fall Cheikh Ibra Fall bu mu ko njëkkee dégg def na ndeketa aw xas na mujj doon aw tagga daanaa doom bi sëñ Touba demee ci géej gi ba tubaab bi jàpp ko yóbbu te tubaab bi waxuñu fenn fu ñu jëmale sëñ bi kenn murid yi moom bi sëñ bi demee am na diir bu la kenn mënut a wax fu sëñ Touba toll ci réew mi kenn mënu la ko wax ndax waxuñu ne barab sàngam lañ ko yóbbu kenn mënu la wax ci information li xam te gëstu ko te mag ñi wax ma ko Cheikh Ibra Fall ko lijjanti ba xam ko te loolu it mbir la te loolu xam naa ko ndax ab mi dëkkoon fii ci Ndakaaru ñoo dox lu ci ëpp ci sëñ Touba leetar yam njëkk a jox Cheikh Ibra Fall yónnee ko ca Gabon ñoom ñoo ko indi Ablaye Ndour a ko indi te boobu Ablaye Ndour sax jëbaloogul ci yoon wi kon umpale woon nañ lu fi tubaab yi jëme sëñ bi léegi nag loolee tax na te xam nañ ne lu ko dal nee nañ Cheikh Ibra ko teg waaw ndax da nga ne ko dañ ne ko da nga bàyyi nga say bokk topp ko di ko jay Cheikh Ibra ne dégg naa baat boobu naan ko yàlla nga ak mënoo fee ñàkk lu ne nga wax ko ba tubaab bi ne ko coppet yóbbu léegi nag ñàkk nga ko ñàkk nan xanaa Ibra Fall di nga dellu say bokk nag lii lépp yow yaa nu ko teg dellu ngir yàlla say bokk xanaa amooy bokk topp nga di ko jayee ba tubaab bi yóbbu ko tubaab ku mu jàpp doo dellu si léegi nga ñàkk nga ko ñàkk nan ko Cheikh Ibra ne ma muñ rek ñu ne ma lii lépp yow yaa nu ko teg nee na ba sëñ Touba ñibbisi 1902 11 novembre wàcc fii Cheikh Ibra gàttandu koog lam ca def ak ngan gi fii ci Lambinaas ba dellusiwaat tuuma yi ko gën a toppaat nag mooy
maam Cheikh Anta ak Cheikh Ibra Fall la sëriñ bi yónni woon ay bagages ngir nuy installé kërug Daaru Marnaan gii tax gaa yi dem jaxasewaat sëñ bi ak tubaab yi ca njaareem na day jël ànd ngànnaay ngir bëgg a jàmmaarloog moom ba tey kon loola Cheikh Ibra génnu ci ñu tax ñu jëlewaat sëñ Tuubaa 1903 yóbbu Gànnaar ñu toppaat ko na ko gis nga lañ la doon wax ba tey lépp daal fàll yàlla yow daal lu la dal la yow Cheikh Ibra ne ma muñ rek bi sëñ Tuubaa ñibbisee nag 1912 nag nee na ñëw njaareem wàcc résidence tubaab yi wax yéeli manel ak Baye Laye Gueye na ko wutal ko ay néegi ñax ndax du néegi tabax yéeli dem kër Baye Laye Gueye ñu simplifié néeg ñoo samp ko sëriñ bi ci njaareem sëñ bi am na fa attaque weer door a dem sañ ci kër gu mag léegi nag bi sëñ Tuubaa sañ ci see kër gu mag nag ba seex yi wër ko nag ñëpp dëkk Cheikh Ibra Fall nee na bis laa dégg ku sekkar ba mu yàgg na ma lii lépp yow a Fall man a ndekete yàlla nii la mel aw xas dina mujj doon aw tagga waaw aw xas ndekete kon dina mujj doon aw tagg kon loolu Cheikh Ibra Fall nee na ba ma ko njëkkee dégg damaa yéemuwaat ci sama borom moo tax ma wax ne kon moom musta deltu gannaaw musta yox-yoxi ci ni mu jàpp ci sëriñ bi te it moo tax fu mas a gis ku tedd ki la muy wax ci biir xolam day mujj sax day fees ci biir ba mu yàgg mu koy génn ci làmmiñam naan ko mbàkki rusloo woo ma doom mbàkki rusloo woo ma de ma ne mbàkki rusloo woo ma daan na gees ne xeexee doom moom rusloo wu ma de ndax niw mën a yow ba ñëpp na kër na këpp muy keneen ma lay yow la yow ba tey rek xanaa xamoo ne ndam lu fi ne ci yoon wi Cheikh Ibra Fall la ko moom barke boobu gi la ko njëkk a waxee ku nga xam ne bu mu jox te yoon wi loo fi gis Cheikh Ibra la fi ne gis nga jotaay yii ngeen di gis murid yi bëgg ni waxtaane Cheikh Ibra kër Sëñ Tuubaa yi ñuy tabax jumaa yi yeeg lépp lu yoon wi masa réussir lu ne lu mën a doon Cheikh Ibra fekke woon day wër di baatale kuy bëgg ci àddina Cheikh Ibra Fall la gën a bëgg waaw loolu xam ngeen ko sax Cheikh Ibra Fall bëgg na tey barke borom Touba Cheikh Ibra Fall bëgg na tey billaahi Cheikh Ibra Fall bëgg na tey waaw ci Cheikh Ibra Fall bëgg na tey waaw ci Cheikh Ibra Fall bëgg na tey jërëjëf waaw lépp ndamama barke borom Touba loo fi gis waaw waaw ndeysaan jaajëf ok jërëjëf moo tax te fi ne te yoon wi Cheikh Ibra dafa dégg yoon wi dafa dégg sëñ bi Cheikh Ibra yoon wi sax mais dafa dégg sëñ bi xanaa xamoo ne mbul kayel lañ mujj ci Cheikh Mouhamadou Mountakha loolu yàggul dimanche ni ki tey la dimanche kañ la dimanche sax ba kat démb dimanche ji la jàll la mbul kayel lañ fekk Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko jox addiya gaal googu ngeen di gis 50 ak 40 nag ak la ca topp Mountakha da koy xool moom dafa wax ne moom mënatul sax naw jékki Cheikh Ibra di ak loolu déedéet nee na moom mënatul loolu sax moom néewatul moom dafa jàll ndax li tax mooy xoolal li la jaaxal si Sall benn mooy bala ñuy màggal noonu danañ waajal nag yi Cheikh Mouhamadou Mountakha war a màggale ba noppi yóbbu suñ màggalee ba noppi la fa ñëwaat ci diggante ba ñu ne suba la màggale bisu màggal diggante bu xat boobee dañ koy denc buñ màggalee ba noppi ba teg ci juróomi fan mbaa juróom benn wala une semaine ñu boole ko la bàyyi koo ca barabu Cheikh Ibra Fall ndax loolu nag kenn du ko laal ku dul Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra ko waxoon kat danaa la liggéeyal di la jox addiya ba sama xabru di la jox addiya danaa la jox addiya ba sama bàmmeel di la jox addiya moo tax loola kenn du ko laal direct ci ku tedd ki lay dem saa bu bàyyi ko ci barabu Cheikh Ibra Fall lañ fay dajale lépp ci Sëñ Tuubaa la jëm ba tey Cheikh Ibra Fall la nga joxe addiya ñu waajal loolee boole ko la fa des lépp ak nag yi yóbbuwaat waajalaat nag yi gàmm xoolal màggal ak gàmm ni njegee suñ ko yóbboo ba noppi nag ñu parewaat ci loolee gàmm ba noppi la fa desaat ci gàmm gi yëpp xoolal liñ doon li desoon ci gàmm geeg nag yeeg yooyu yëpp ak addi yi mooy 50 millions yi ak 40 nag yi ngeen di gis ak loolu te loolu kat bokkut ak addi yi ñu sa soog sëñ bi de bokkut it da war a liggéey stade Mbàkke bee de te stade bi février bi la janvier bi lañ koy tàmbali incha allah ak mbale bi moo tax liggéey Cheikh Ibra Fall bu muy liggéey ku xam dara soo ko fekkee fexeel ba ñàkk ca mbaa nga def ca sa dara
fii jamono toll nag stade bi gën a garaaw moom ndax stade bi sëñ bi ci boppam àll la ko jotee àll it la ko sant sëñ Cheikh Jëmm Baye Fall yi ci àll lañ koy liggéeyee waaw ndax sëñ bee ñëwal boppam ci stade bi Abdou Mbacke Ndaw maire bee ma ko wax moo ma ne sama kër laa toog ñu ne ma carte téléphone na ma sëñ Mountakha ngi lay xaar si bureau ngir laaj si stade bi sëñ bee ñëwal boppam ba ci maire bi ngir laaj stade bi ñu jox ko mu sant ko Serigne Cheikh Jëmm sëñ Cheikh Jëmm waajal lu ëpp ñaar fukki million dem jox ko Cheikh Mouhamadou Mountakha ne ko sant naa yàlla sant la ci ndigal lii nga ma jox neexal baa ngi noonu ñu engagé stade bi li gën a garaaw mooy ASC ya fa doon football club ya ñoo njëkk a dajale lu ëpp ñetti téeméeri tonnes ciment joxe fa ña fa doon football laa la wax waaw ak club ya fa de ñëpp ñoom ñu njëkk a dajale lim bu toll noonu te bu doon jamono ji xam ngeen ne ak suñu dëkk yi ñu xam da ngay gis ñu takki ay morceaux yu xonk di ñaxtu mais xamal la doon ñaxtoo ñoom addi ciment bi ñoo ko indi fi ne sëñ daa dem ba mujj sax fi ne ñu ne lu waaye di indeeti na doon fer mbaa leneen waaye ciment moom nañu waaw fii may waxee yow nii dañ ne lu waaye di indeeti boo ko naree def ciment def ko xeer mbaa nga indi xaalis waaye ciment moom nañu ci dimbali moom foofu lañ toll fi ne loolu Cheikh Ibra Fall la fi ne kii toog muy sëñ Aline Baral mii sëriñam sëñ Cheikh Ngounda sëñ tudd na ko fi léegi ku ne xam na ba muy ñëw ñëpp teg nañ seen bët la mu ñëwee pare borom Tuuba wallahi asim ne dama gën a yiw waat ci keroog bi sëñ Cheikh addiyam maag moo ma ànd bu dara bu ma tee fukki fan ak nangam ci lay am ci sëñ Cheikh Jëmm man damaa toog ba mu yàgg ma ne ma sëñ bi lu muy wax nii dama ko déggul wala lan xam nga lan la wax sëñ Cheikh Jëmm ne ko leetar bi ñu ma joxoon daaw moom lañ ma joxal rek bu mu amati nag nañ ma ko yokkal barke borom Touba maa ngi toog sëñ bi yokkal ma addi bu ma indiwaatal leetar bi ndax ba ngeen ma fi njëkkee jox leetar ba ma ñëwee ma jox nañ ma ko yokkal ndax su ko defu day mel dama yokkul fi jamono toll coronavirus bi sëñ bi nga ne yokkal ma addi yi te kenn demul fenn te fii may waxee yow nii ba mu joxee addi yi ba pare la tàggatoo gaa yi ne leen nag man tàkk naa jóg stade ba laay waajal yi ma nga ca côté Tamba ba ca àll ba barki borom Touba loolu moo di ak Baye Fall waaw loolu moo yoon wi loolu lañ war a waxtaane di ko loolu murid yi fu ñu toog war nañ leen di soññ ci jëf ndax jëf moo yoon wi fu mu yegg jëfa ko fa yeggale waxi kese Cheikh Fall ne a doom kër gi wax ma yow fi dara doom jëfe fii may dara te ku ne xam na ne jëf ba jëf jeex Cheikh Ibra ci dàq jëf koo xam ne day ñaraas Cheikh Ibra day ñaraasu koo xam ne 1895 ñëpp wax nañ ne lii gars yi wooyee milliardaire Cheikh Ibra nekkoon na ko te 450 francs la fi ci xaalis juróom ñeent fukki dërëm dañu bàyyi Cheikh ña ngi wax te jébbu maag moom 23 heures waxtu wii surtout nañu ci sama loxol bàyyi Cheikh Rafal bàyyi waaw boo ko addiyee giléem Yusuf yi ngurdu safi ko soldaar sa yaa joxe sa doom ja fali lu fal am na texe moo tax Cheikh Ibrahima mos sa denc gis nga amutoon benn baat ci njabootam amutoon benn baat ci këram lépp Sëñ Tuubaa ko doon dogal doom sax mosu koo tudd mukk ci àddina ci pas-pasu ci boppam ngir joxe aw turu boppam lu dul Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima lañ daan gis ku daan dem ba gànnaar di yónnee ba gànnaar di laaj aw tur barke Mbàkke Fall gane jamono ca tasit ca ndànd Cheikh Ibrahima yónni sëñ Mbay Loo gànnaar Sëñ Tuubaa ne ko tudde ko Mamour Diarra Xari Jóob waaw soxna Xari Jóob a ko jur moom maam Assane Jóob ca mbànd 1904 la gane jamono booba Cheikh Ibrahima Fall a ngi ndànd di waajal pour ñëw Thiès ba mu ko tuddee la taxu si Thiès 1904 sëñ Tuubaa ne ko tudde ko Mamour Diarra ca at moomee sëñ Mor Lo sëñ Mbay Lo moom yónni woon am doom tout tànk yónnee fi Cheikh Ibra maam Cheikh ne ko Mamour Diarra sëñ Mor Lo mu sëñ Mbay Lo tudde loolu Mamour Diarra at moomee lu gane jamono ci sëñ Mor Diarra la tuddee ah dégg loolu ñëw te moo tax ku gane jamono Mor Diarra rek sëñ Mor Diarra waaw at moomee la maam Cheikh Ibrahima Fall tuxu si Thiès moo tax Cheikh Ibrahima Fall li lay xamal ne am na ko mooy Cheikh Ababacar Lo ndax 1890 laa lay wax diglul bu baax sëñ Fallou Sall ci la sëñ Bay Lo jox boppam maam Cheikh Ibrahima Fall ca gàtt te boobu sëñ Tuubaa dama ko ci géej gi kon kay la waral
Cheikh Ibra Fall waa defar ko ba mu mel na mu war a mel ba pare yabal ko Ndar ngir mu wane li ak murit wane li ci sëñ Touba tax mu cëppal ko biir Ndar première capitale Cheikh Ibra dëkk Ndar jaxasoo mboolem kilifa ya fa nekkoon yëpp maam Ndiakha Cissé sëñ Mor Massamba Djiri Dieng maam As Camara Alaaji Amed Ndiaye Mabey maam Alaaji Malick Sy Ahmed Seck Madiara Cheikh Sam Diarra Cheikh Sadie Mbaye ñoom ñëpp fale leen Cheikh Ibra Fall fekk waaye la leen xamal ne sëñ Touba te la ci Cheikh Ibra Fall Fall moo ko magoon de xamoon ngeen loolu ba pare xëy ba ko dox Cheikh Ibra toxal ko Thiès mu ñëw 1892 ñaari at la def ak Cheikh Ibra Fall ci Gànjool toxu si Thiès bi mu ñëwee dal ak maam Ahmadou njëgéen yi ba mu dalee ak maam Ahmadou Baro am fab diir Cheikh Ibra Fall bàyyi ko Gànjool ñu ganesi ko ba mu ko ganesee ba dellu la ko ne sàkkal ma barab Thiès daal di yónni Baay Ibrahima Kan jox ko xaalis gaalu xaalis ne ko boo demee la ko dalee kër maam Alaaji ba Fandine nañ ko jënd ñu ñëw tiitar fossé commencé jënd ñëw indiwaat li des Cheikh Ibra Fall naa des na de dem leen jënd ba ca Fandine ñu dem jëndaat indiwaat la ca des mu naa di ngeen ko soxla ci ëllëg yëngu nga ca xël dégg te kolos ba ca kanam kolos boobee ca Madina Fall la fa Cheikh Ibra Fall doon bañ moo tax mu toog ba mu yàgg mën naa doom Touba ab dëkk la doom Touba dëkk la Njaaréem wanag la waaye Thiès laa def muy sam pekk bay mu du mbay isaaree la ko Fall luy pekk mu ne ko mooy roq bay dañ sa biir nekk di ci den sa dund Thiès laay fële góor fa lay fële góor waaw moo tax jotaay bi dafa yàgg nag maa ngi tuub xam naa moo tax duñ mën a yeggale waaye daal sant naa ndax yéen bi ngeen di tudd yàlla léegi ba damay déyanteeg Baye Adama Sarr xam nga ca groupe bu njëkk ba la bokk booba yéen a ngi ci dégg daaj bi waaw bi ngeen tolloo ci dégg daaj muy régérier bi dégg daaj bi la na ma daaj bii daajub diglul bu baax nee na daajub Baye Seck Gànjaay waaw Baye Seck Gànjaay xanaa xamoo ne dégg daaj jamono si Moussa Fall sax ñoom Baye Mortale Ndim ak mag ñooñu nekkoon njëriñ bu ñu daan yóbbu ndog yi ci saxaar gi dañ ko daan daaj ba ñëpp gis nga ku xam dara boo ku ko mën a daaj boo ko daajee ci kanamu ku Cheikh Ibra Fall juru mbaakum yar nga yóbbu ko fu sori waaw Baye Daouda Ndim lay tudd sax maanaam ku xam sikkar dëgg-dëgg wala nga xam dara ci kër boo ko tuddee gis nga bi ngeen di sikkar di wër bi may ñëw sama yaram dafa taw parce que daa am lu ma mag ñi mas a nettali loo xam ne maanaam gis nga xam ngeen Mor Ami Diop ca mag ña nekkoon a Cheikh Ibra Fall ca Ndar la bokk moom sax la yebaloon ca port ba jur Sidi Karim Diop Baye Sidi Karim Diop moom wër bi soox bi moo ko moom ndax booba tànk ba la woon waaw Baye Sidi Karim moom wër bi moo doomi Mor Ami Diop baayam ca mag ña la bokk ñu ngi dëkk njaarim ñoo den ay kër ci njaarim moo tax mag ñi buñ daan sikkar dañ daan sikkar ba mu yàgg ñuy ñambaas waaw sëñ Abdou Aziz ngi toog di Cheikh Mouhamadul Bachirou Baara te ñun ñëpp ñu ngi ci ñun xanaa xamoon ne ñun ñëpp ay yitte ñun ñëpp ñu ngi ci yitte fi ne ndax Cheikh Ibra nee yitte mooy yett buntu waaw nee yitte mooy yett buntu moo tax waxal sa soxla waxal sa yitte gaaw waxal gaaw Cheikh Ibra nee na doom laaj leen balaa laaja wees borom Touba doom laaj leen balaa laaja wees moo tax mag ngi naan ko yaa di saabu ngëneel fal gàkk jaaxul la yaa moo doy dafa tiis fa la ñu góor ñibbi am na ko ne ma baayam nee na ko toog naa fi kanamu Cheikh Ibra Fall ñuy sikkar ba am ku te ne ralit na ko sañ nga ñoo jàpp ay mbaa nga yeew ñu di ñu maye Cheikh Ibra Fall na gees na doom wax na dëgg damaa liggéeyal as ba mu fayee ma leen doom jaajëf moo tax noo ngi sant bu baax di ñaan sunu borom bu baax a baax te doon leen ak wér ak kattan ba li ngeen yéene ndax yéen ñu bëgg sëñ Bassirou Bara ngeen xam naa loolu ci yéen de murit yii barke borom Touba sëñ Bassirou Bara képp leen gondi damay jaxasoo naa ak ñoom dama waaw am ngont waaw mu ne dañ ko daan may am ngontu benn bis wax leen seen jëy suñu tux fatu yooyu dama bëgg ngeen def ko ci biir kër gi waaye nee na mu ko bëggee noonu la amee nee na sikkar seeg jëy suñu tux fatu yëpp ci biir kër gi lañ ko defee ko bañ fa teewee bàyyi si keroog sëñ bi doon tuur fii ay xéwal
wax leen kàddu gi yéeme bokk na. Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk waaw mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné bés cloche de notification bi ngir mën a jot bépp vidéo